la
daa fa ñaani ko su fa bàyyi maam libaas demee di fa ñaan fa day nango su fa bàyyi maam libaas demee di fa ñaan fa day su fa bàyyi maam libaas demee di fa ñaan fa day libaas fa la bàjjen ba feeru maa nekk laay doomi maa di yooy fa la bàjjen ba feeru maa nekk laay doomi maa di yooy ñaan su dee baax dina am ñaan fa day nañoo jëkkalu tëj leen baalu àq di wax ne kàddu gi ma jël du ci sama coobare ci ndigalul sang bi yii la moo ko sàkku bi nag jublu ci dudul béréb bii ñu ñëw tey dafi béréb boo xam ne bii boo gisee ñu koy woowee gent ba bi bu laata gent dañ fee dëkkoon te fii fi la yonent yàlla bi maam Seydina Limaamu alayhi salaatu wa salaam rawale woon diine ji ngir booba yoo xat na natt bi ñëw na dem na Gore jóge na Gore toog na Ndakaaru kër maamam def fa juróom-ñeenti weer ba mu ñibbisee nag taalibe yaa ngi ñëw bari nañu xajatuñu Yoof te foofu ñu leen di xatal ci lay ñëw ànd ak góor gi Thierno Sarr Diop ak lenn ci mag ñi daal di sant fii tudde ko Kër Médine am mag ñoo xam ne ñi dañoo fekke woon loola ku mel ni maam Yacine Boy bu Cambérène di waajuru góor gi Raan Mbay fekke woon na ba muy dem ngay jege kon fekk na dañu sañcee fii moo wax moom maam Yacine Boy ci 1975 la ko wax mu ne fii bi ko Baye Laye sañcee alayhi salaam waa Taïba ñoo fi jiitu woon looloo waral góor gi Mbay nekkoon borom dëkk bi di fi tamit imam ñu dem ba mu yàgg waaw lu ñëw bi ñu ëgsee dañ leen a mbaaral ñu bàyyi dëkk bu tooy ba këpp bu daal am lépp ñu ñëw gëm si dogalu yàlla gi bi ñu ñëwee ñu mbaaral leen ñu ne waa dañoo bëggoon fas suñu gëm te delluwaat waalo bàyyi naa leen toog leen xaar lépp lu leen fekk fii lii la Baye Laye alayhi salaatu wa salaam waxoon ne sarxa sarxayaat yi xarba xarbayaat yi benn foofu saw dinañ ma fekk fii waaye fii tamit ne yëpp yàlla Isaa Rouhou Laye ne woon di ngeen toog ba jëmmi jamono nit ñi dinañ ñëw ngir xëccoo ak yéen xëccoo gi am na waaye taax yi nga xam ne ñoo ñooy wër bu ngeen delloo seen xalaat ci bi Baye Laye alayhi salaam sañcee fii ay néegi ñax nekk fi ay mbaar nekk fi jàkk ji ay sol lañ ko sampoon ay sol ñu dëkk Malika ak Yëmbal ak waa Cambérène yi xam ne lan moo di ay sol kon loolu boo ko xoolee ci condition matérielle mu nekk ay condition matérielle yu doy waar waaye mag ñi mënu ñëwee xooluñu ay matériel comme ni jamono tey jii di xool ñoom dañoo xam ne kii moom la yàlla yónni woon démb moom la yónni waat tey ñuulal ko loolaa waral ñu bàyyi lépp lu ñu jàppoon ñëw fii bi ñu ñëwee nag bi waa tey lay nekkee fii benn mën rek lañ leen daan sóoral ñu ciy nekk waaye bi waa ñëwee mbooloo mi gën a bari ñu def te ñaari mbana ñu nekk fii ginnaaw bi nag ay nattu am na ngir bi Mame Baye Laye alayhi salaam dëkkee fii lu ëpp ñaar fukki at kon nekkul ñaari rakk yuñ fii dabu si wala génn julli farata buñ fii dabu si waaye dafay dëkk lu ëpp ñaar fukki at nekkoon ci jàkk ji nekk fi yonte yàlla Isaa nekk fekk moom bi mu fi bàyyi ko yonte yàlla Isaa toogaat na fi ba 1914 9 la fi Baye Laye jógee kon tegaat na ci juróomi at nekk ak njaboot bi fii mag ñi nga xam ne ñoo gëm si woon Baye Laye nag ay natt daf la ne fii moom moo di kii bi peste boobu amoon 1914 li ci gën a solo ci nga gën a ak yaakaar yow mi gën Baye Laye Seydi Saliou Laye nga xam ne lenn ci mag ñi balaa ñuy dem dinañ gis seen ak dee ba mën a wax ban bés la ñuy dem wala ñu gis Mame Baye Laye mu leen di teeru si ba ñu tàgg woo xam ne dañu dem wala ñu wax seen njaboot ne leen damay dee ëllëg sa ñu dem bokk na ci Mame Diga Ndiaye mooy waajur Baye Matlaye Ndiaye moom dafa woo ay doomam Libaas ak Matlaye ne leen damay dee waaye bu ma dee am na tëbanaane bu nekk ci sama wanag ñu ngeen ko jël ngeen samp ko ci sama bàmmeel ëllëg sa ci la dee boo xoolee Mame Malamine Sarr mooy waajur yaa xarit Thiaw Sarr mi nga xam ne dafa nekkoon soxna Baye Seydina Issa Rouhou Laye moom dafa sangu janaaba sangu farata sol ay yéreem tëdd dee
góor gi Malang Sarr ña ko bëgg woon Baye Mamadou Ba nee na kenn ku nekk fay nañ la juróom-ñaari balaa nga wóor waaye fii am na genn góor tamit bu ñu nettali nga xam ne moo di Baye Issa Mbaye di doomu Mame Malick Mbaye ñuy way doomu ma ngi nii di Baye Mbaye wax nañ ne fii moo nekkoon bëgg nekku Seydina Issa Wala moo daan toppatoo li ñu ko jox mu yóbbu tur ca waxande woo waaye tamit bu timis jotee fii dafa bëri ay yoo moom mooy dem dàq yooyu wàcce sànq bi soog a dégg nga maam nekk ci li mu nekk loolu la fi mag ñi nekkoon ba feebar boobu bi mu ñëwee yóbbu na fi ñu bëree maam toog nga xam ne soxna si maam Baye Laye la woon alayhi salaatu wasalaam moom da daan téen xool asamaan si daal di dëkk baa ngi ami gan nanga mi di ta ngi ñëw xool kii rek nga xam ne soxna si maam Baye Laye la loolu mu xam nga xam ne bari na ñu ni topp fii ma am ñu bokk xam-xam téen xool asamaan xam fi ñëw waaye tamit maam Mantulaay mooy taawam moom it fii la génne àdduna waaye moom ca feebar ba Baye Issa Mbaye wax na ne tubaab yi bi ñu ñëwee ngir jox leen ay garab boobu dañoo rafetlu Seydina Issa Rouhou Laye disposition matérielle yi mu jël disposition conservatoire yi mu jël ñu gërëm ki nekk li nga def kenn defu ko loolu laa taxaw ñu taxaw te médaille des épidémies foofu nag tubaab yi bëgg feebar ba yem ko ñu jël ay garab capp ko ci lu mën a bëre alma di ko capp ci ay garab di leen ko jox keroog ku ñuy wax libaas ba mu ca naanee dafa ne ak a wex waaye yaa mantu ne ko yow Issa Mbaye bu ñu leen joxatee lii bu leen ko jël bañ leen ngir tubaab bi boobu dafa bëggoon ñii dee ñii des loolu continué ba am ci mag moo xam ne soxla loon ci Baye Seydina Issa Rouhou Laye waxoon naa ko fii mu yaa Aminata Mbodj moom tamit dafa ne defal leen ci Seydina Issa nekk Baye Laye ngi di ma jël te dama bëgg bala may dem gis ko Baye Issa Mbaye daal di daw jëkkanteeg maam Fa Dieye moom la ñu wax maam Salaat ñu taw wooyu Baye Seydina Issa bi mu ñëwee dafa ne jàkk di ko xool soxna si rek soxna si daal di seet ci baat bu neex la taar daal ne libaasa laay rasoolu laay bay laay bu baax may laa naka la ko wax rek ruugi daal di dem Baye Seydina Issa nekk jàkk di ko xool ba yàgg na gépp Baye Issa Mbaye rek sa xarit dem na kon mag ñi façon dem bi ñuy dem mooy yéeme ci béréb bii mag ñi ñëw gëm si Baye Laye Seydi waxtu bi moo xat maa ngi jéggalu sang bi moom waxtaan bi daf maa jox kàddu rek ma doon ci barkeelu. maam tuut ci fast bu njëkk bu maam Baye Laye ci la maam tuut génn àdduna boobu tafsir ni ko wax mu nga kaw la moom la Baye Laye woolu mu ñëw bésu talaata la jullee maam tuut ne sama xabroo ngi fii lañ may denc bu subaa waxtu yi ëllëg bu ma kenn la jooy daal di jullee maam tuut waajur di maam sang bi toog waajur Seydina Ababacar Laye bi mu ko jullee ëllëg si ci waxtu boobu moom ci lañ ko denc moom tafsir ni ko wax loolu mooy peste bi amoon ci maam Baye Laye bii nag mooy peste 1914 bi ginnaaw bi ñu doxoo ci dëkk bële 1931 Seydina Issa dem France exposition de Vincennes foofu la tamit am na benn peste boobu xam ne bu faagaagal bari la maa ngi jégalu asalaamaaleykum. mu ngi nuyu mbooloo mi di jiital sunu nuyoo sunu sang di sunu xalifa Seydina Abdoulaye mu Seydina Issa Rouhou Laye mu Seydina Limaamu Laay alayhi salaatu wassalaam day ñaan yàlla sunu borom bàyyi nu ko fi may ko wér may ko jàmm yokk ko dëgër li nga xam ne li des ci ay mébétam ci diine maam Seydina Limaamu Laay alayhi salaatu wassalaam àggale ka na mu ko tàmbalee woon te di ko dokkeele itam ci bésab maamam di bési waajuram di bési magam muy bés bu tedd bi nga xam ne moo nu fi dajale tey ginnaaw yàlla bërëb bii fi la ñu togge gi ba mu yem ba ñu mën ko tiim man koo jëfandikoo ci bànneex ak jàmm bërëb bii fi lañu rawale woon diine ji ndax diine noonu la
dégg nga sax kàddoom ker ba nga xamee ne sama borom ba yobal na Jibril ngir jox ko digal mu génn ndax xam ngeen yonent sañu la def mbaa muy wax ci lu dul digal sama compagnie gi sañ nañ ko waaye nag ñoom sañuñ ko amul sax ku ko sañ waaye ñoom liñ la ciy may xës néew ñoom duñ leen ko si may kon defe naa ne bërëb bii mooy diine ji bërëb bii moo jur diine ji bërëb bii moo yaatal diine ji bërëb bii fi lañ toggee lépp nun fekkuñ fi dara nun dañu fekk xamuñu ndugg nu mu demee xamuñu dépense nu mu demee xamuñu lenn nu mu demee ñun daal lañu taajal ñu tiim kër di xéewlu fàtte fi mbir mi jaar ba egsi fii loolu nag moo nu xaw a dal man meeg sama morom ñun ñëpp ñoo ci am ñun ñëpp fàtte nañu fi mbir mi jaar ba egsi fii boo gisee léeg-léeg fi tudde Seydina Limaamu Laay Mukaddami sallallahu alayhi wa sallam ñu bëgg ñu si tuddaale mag ñi ndax moom mag ñi ñoo àndoon di def loolu waaw walladi ayyadaka bi nasrihi waaye bi wa bil mu'minin yàlla ne man maa la dëgëral maa la daaral ci sama ndimbal waaye itam maa la daarale ñi nga àndaloon di wéy gëm yooyu ñu di la jàppale parce que loo foor bindeef nga manoo dem yow kese kon maa la jàppale ci sa ndimbal yi ma lay yónnee waaye itam maa la jàppale taalibe yooyu ànd ak yow dara la loolu gëju dugg si lu la dal dalaale leen lu mitti lu ñëw lu ne dal ci sa kaw rek ñu jël seen wàll kon looloo taxoon ma ne mag ñi nañ leen di beral ay ñaan ci sunuy jataay mag ñi dem ak mag ñi fi des ndax am nañ ci solo ci kaw loolu sax si naa nii dina ko yàlla fay def nañ résumé bu rafet toppoon na lu bari ci ñoom macha allah saytu si lu bari lu neex ndax ñun itam toog di wax xam nga dafa doy waar léeg-léeg yi keneen moom moo cay waawoo wala keneen ci moom lay neex waaye ñun yow yaa ngi kër ci leeral waaye boo toogee di déglu yow itam day neex ci yow bu fekkee la ngay déglu tegu na ci yoon démb bu doon ci wàllu hadis dañu koy déglu muy hadis waaw an fulaan waaye nag càlla léegi soriwul alhamdulilahi rabbil alamin dégg naa diw mu dégg Seydina Limaamu rek ngay dégg loolu moo gën a jegeeñ la ne léegi fukki nit ak juróom di nga ko wàñña yoo xam ne xamaloo leen dara ñii nag ki ñuy tudd xam nañu ne kenn la ci saabi Seydina Limaamu Laay sallallahu alayhi wa sallam yi àndoon ak moom ñu tudd ko rek mu tudd Baye Laay alayhi salaatu wasalaam comme waajur Baye Mbay mi tudd nga ko ak ñeneen ci mag ñi ñu bàyyi sax ñooñu kon loolu daf muy neex mu si kontaan di la gërëm di la sant parce que mënoon na gën a yaatu waaye dingali moom waxtoo moo xaw a demee noonu moo tax du ñu ñëw pour faram-fàcce wax bi waaye dañuy ñëw rek pour barkeelu ku ne ku ci mën a laal rek laal ci ndax ab ziyaar la li ñuy ñaan tey mooy yàlla nangul nu ziyaar ci barke Seydina Limaamu Laay salaatu wasalaam ndax ay jeexitam la ñuy xaj ko fii ñaanal ka fi ñaan fi yàlla tey ñaan di fi daje saa su ne yàlla di ñu jéggal di nu gërëm di nu setal suñuy bàkkaar te bis mu màggal ci bis yi addina bu nga xamoon tey fii yëpp kenn du fi xaj waaye nag nga li nu yàlla defal dencal nu xéewal bu mel nii dugal nu si koñ tegal ñu ko fi waa addina di ko wër bi bay bëggante gisuñu dara ñun mu ne ñu toog leen xéewlu te dal loolu nag alhamdulilahi rabbil alamin mu ngi si lillahi bismillahi wasalaatu wasalaam والصلاة والسلام المهديون لا إله إلا الله بذكر الله والسلام والسلام المغفور لا إله
sang boobu ñu ngi koy nuyu di ko sargal ci bés bi te di ko ci ñaanal yàlla mu ñaanal mu si yàlla itam di ko wàccee ci njabootu Seydina Limaamu Laay alayhi salaatu wasalaam di topp ci moom yëpp Seydi Mouhamadou Mokhtar jiite leen ñu Seydina Ndiol Laay Maam Bachir topp ba ca Seydi Mouhamadou Amin topp ba ca xam ne moom mooy faral di def yi ñu wutu ka fi wutu si njaboot bi Imaam Mouhamadou Mokhtar Seydina Alassane ak njaboot bi soxna yu baax yi si Imaam Adama ñoom daje ko ñoom ñëpp di leen ñaanal yàlla seen bésu maam yàlla nangul leen te nangul na ko di leen ci dokkeele ñoom ñëpp ànd ak njaboot yi nga xamee ne mooy njabootu Seydina Limaamu Laay alayhi salaatu wasalaam bi ànd ak moom Seydi Maam Libaasa yi yéen a koy gis yéen jàkkaarloo moom soxna Seynabou Seydi Abdoulaye ak yi Seydi Diaga dégg ngeen ko léegi Seydi Maam Libaasa yi ñoom ñëpp ñu ngi boor yi ñoo boot gaa yi toog ak ñi ma fi gisul ñëpp waa Ibou Sakho waaw moom laa wax léegi ak njaboot yi fi teewul ñëpp ñoom Ibrahima yi ñoom ñëpp daawuñu lim sax waaye comme léeg-léeg dañu leen di dokkeel seen bés maam ñu ànd ak ñun imaam yaa ngi toog imaam Libaas dégg ngeen ko mu toog ci kàddu dem ci kàddu yu rafet yi imaam Jalal yi ak imaam yi ma gisul ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm di leen sant ak kilifa yi Amadou le maire mu Kambiré ñu di ko gërëm bàyyi yaat bi nga xamee ne ñëwul ba dëgg yàlla ñu ngi koy ñaanal ngir yaram wala ñu wax ne dafa xaw a sutante ñu ngi koy ñaanal bu baax yàlla suñu borom ba saa faral na ko di nuyu Kambiré bi yëpp kilifa yi fi teew yëpp waaw maa ngi ñëw ci foofu moom surtout waaw ñoom laay tëjee yaakaar naa ndax ñoom it ñoo fi def nii kon ñu ngi gërëm kilifa yi fi teew yëpp di gërëm daayira yi góor ñi ak jigéen ñi mag ñi ak ndaw ñi kenn mënu leen a fay macha allah bu tàngee yéen a ngi ci lii bu seddee yéen a ngi ci buy taw alhamdulilah am nañ fi taw xéewal bu yam bu gaaw boo xamee ne ñun ñëpp bëgg nañ cee tooy waaw ñun ñëpp bëggoon nañ cee tooy ndax nga ne ci yoonu yàlla muy taw ci sa kaw loolu rëy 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 moo taxoon sanga bu tedd ba yonent bi yàlla ba Seydina Issa Roulaye ca at ma julli ñiit boo nga xamee ne àddina daanaka Sénégal moom kenn xaw fee julli muy xuus ci taw bi xam ngeen gëf sañ setat la woon tubaarkàlla waaw ak sañ sebaat yëpp di xuus ci biir ndox mi di sujjóot ci ndox mi di toog ci ndox mi di taay di rukoo ci ndox mi mag ñi ànd ca ak moom xam gu mu xam tayot loola moo tax mu sax sax ak gis bu mu gis ki nga xam ne moo di suñu borom nga xam ne moo jar lépp jar na joxe sa bakken moo tax ku yaakaar ne mën nga fee nekk ci doo ko sa bànneex am àjjana mu yombee noonu da ngay nax sa bopp ndax li la ko jafeel mooy dafa am ñu la jiitu ñu si def seen bakken moo tax loo xam ne ay nit jënd nañ ko bakken kenn du ko maye kon buñ ko mayee day doy waar waaw suñu ñàkk chance foofu la ne dafa am ñu ñu jiitu ñoo xam ne waroon nañ fee des dund xam luy bànneex àddina ñoom ñëpp ñu jël seen ruu def ko jënde ko àjjana kon ñi si seen ginnaaw foofu la ñu ñàkk chance kon àjjana mënatuñ leen kaa may bu loolu lu ñuy maye kon dakka na comme yàlla nangu nga si njëg bu toll ni bakkan ak alal yi nga xamee ne moom nga yaakaar dundee yàlla sa njaboot ba jóge fi nga jël loolu def ko ci yoonu yàlla kon maam ci mu jóge fële topp bànneexam julliwul oor di def lu bon di jaaloo ko def lu bon kooku warul too yaakaar ne mën naa yem ak yële joxe seen bakken ak seen alal ci yoonu yàlla ak seen lépp te nga leen jiite mooy sangam Seydina Limaamu Laay xam ngeen ne bakken am la joxe xam ngeen Seydina Limaamu Laay sallallahu alayhi wa sallam bu doon ci xel danga naan mënul naa dugal lu ëpp ko loolu bu doon ci xel la dëggal yàlla mooy def lu ko soob waaye li gàttalu fanam bokk na ca lépp lu bakken laaj pour des fi lay def ci ngir yàlla subhanahu wa taala Seydina Limaamu Laay sallallahu alayhi wa sallam dafa fekk la yàlla wax ni jaayante ëpp jullit ñi mu jënd ci ñoom seeni bakken ak seeni alal wettee leen ko àjjana dafa am ñoo xam ne dañ ci jël njëg gi def ka teew mu léegi joxe seen bakken léegi am ci ñoo xam ne dañ ciy dugal ndànk-ndànk kooku Seydina Limaamu boo gën a métti xam nga joxe léegi dee léegi moom dëgg la metti na waaye gaaw na waaye nga toog fii di joxe sa bakken ndànk-ndànk di yëg métti fii di dund loolu wax dëgg yàlla boo gën a métti fuuf ndax xam ngeen ne Seydina
Limaamu Laay salaatu wasalaam la ko bàyyi Matar Lo melale nee ne dem na ba boo ko xoolee da nga naa banta la muy solal ay yére ngir jeexaay ba mu ne bu yëggee mbuba ma yaa ngay seen teru biir wa tegu ca yaxat digg ginnaaw ay xoolal xiifal na boppam maral na boppam Seydina Limaamu Laay alayhi salaatu wasalaam ay dàll sa xamul it ba it maanaam at ba at lay solidaire at ba at lay solidaire xoolal loolu xamul luy bànneex àddina lan lu moo tax muy def loolu mu ngi jënd na ma ko séenam rek àllaaxira xoolal lii moo bëri wax naa koy doon ah góori na tor xoolal lii dafa joxe bakkanam Seydina wallaahi dafa joxe bakkanam mooy imaamu suhada lu ñëw nag moo tee imaam lépp loo xamee ne day joxe grâce ci yàlla rek Seydina Limaamu Laay imaam la ci ñu xam ka ak ñàkk ka see xam moo ci yam Seydina Limaamu Laay imaam la ci lépp loo xam ne day tax nit ki jege yàlla wala nit ki raw ci yàlla moo raw ci yàlla loolu wér imaam imaam kulli imaam waaw kon waaw wallahi tallahi barke Limaamu Mahdi bu ñu ko nangoon Sénégal soppeeku raw France. jërëjëf loolu am waxtu wee xar te jéem takk ci moom nuy gërëm waa groupe bâche ndax dama ne ñoom laay mujj tudd ngir wax lu yaatu ci ñoom Seydou Maam Li Ba Seydou Seydina Abdoulaye ñu koy jiite laaj yi ngeen doon xam si laaj yi mu ngi koy teg ngërëm ni ci loxoom di ko ñaanal yàlla moom itam yàlla yu ko fa dooleel ndax ñu may déy la jëm ba tey ñu ngi fii ndax dañ ñu tàntal it ca xëppru bi sunu bàjjen bu baax ba maam mantu ngir taw bi te ñoom ñi ànd ak moom yëpp itam wax dëgg yàlla ñu di leen di gërëm di leen sant di leen ñaanal yàlla ah li ngeen fi def ci jox ak doole yëpp yal na leen ko yàlla fay rafetlu nañ ko bu baax a baax a baax ndax mooy misaal li ñu doon wax sànq kon nag yal na ko yàlla fay moom fay leen yéen ñëpp ak képp ku si sa loxo ne ak ñi nga xam ne ñooy homme de tenue yi nekk fii ñoom it di topp sunu kaaraange ah ñu ngi leen di gërëm di leen sant di gërëm képp koo xam ne sa loxo ngi ci mbir mi waa Cambérène ñu leen di gërëm di leen sant parce que ndingaleen waa Cambérène la koy wax te loolu itam maa ngi koy mu may ma ci parce que démb maa ngi ciy waxtaan ak si Momadou Lamine man ko war nañoo xoolaat ndingal yi parce que ndingal day gis bu màgg ci diine daanaka boo doon xaaj mbooloo mi fii ñëw boo ko xaajee ñetti xaaj ñaari xaaj yi Cambérène la Cambérène la yal na leen yàlla fay ndax itam dundal nañ li nu moom dëgg la fii seen ab dëkk la waaye dëkk diine ji la bu dëkk Cambérène kese li nu bëggoon mooy ni ñu def ngeen ñaga ñu def ko fii loolu mooy li jaar ngeen jëga Seydina Limaamu Laay sallallahu alayhi wa sallam dëkkoon dafa wàcc ñetti fan fii la dëkkoon ñu doxal ka sang bu tedd ba Seydina Mawlana Issa Rouhou Laye 1914 yóbbu ko fële tey kon Cambérène nga ne mooy nii rek ñaar yëpp wàccuwaayu Seydina Limaamu Laye waaye fii la dëkkoon xam ngeen ni kéemaan gi te bindee fi yàlla yëpp laay wax ba tey fii la doon am ëpp mu daal fii la jëkk feeñ ci li ma xam man ci li ma xam la ma xamul nga xaw ma ko waaye ci li fës bi bàyyi ma taarloo wax ker ba muy maanaam di kaf te kafam xam ngeen ne du suñuy kaf bu kafee rek li dafa bëgg message la bëgg a jàlle bëgg naa def ñu gis baa bu wax mu dégg kafam dëgg fii la doon kafa góor gi baar na sall keroog dëkk ëpp mu daal waaye ka fi diir demal seet sa téere ba loola jaaxaloon nañu ko njëkk a gis fii ñëpp ku ne jommal na la loolu amul kenn ku xamal ku dul suñu borom subhanahu wa taala moom mi ko xamal fii la ngeen déggoon ñu doon ko wax fële ca Ngor ca Maam Aliya fii la woon te Cambérène daara bi la fii la woon boobu bàyyi ma tàlloo Cambérène bu ko tuddee rek xamal ne gii lay wax gii la doon wax waaw yooyu kéemaan yu doy waar fii la jëkk fi te yooyu xam ngeen ne buy am mu ngi jokkoon rek
direct ak borom bi subhanahu wa taala direct moo tax fii bërëb bu rëy bërëb bu màgg la caaxaan war a fi am seen jagal nga wax loolu mooy li xam dañ ko wax suñu ñëpp fii dañ ko war a ñoŋal fii addina buñ ko xamoon wàññi ko tiim waaye nag dañu ko xamoon waaye ñun ñi nga xam it war na noo def suñu lépp pour ñoŋal ko bu baax a baax a baax ba ëllëg du nu am yeddak kon loolu mooy li nga xamee ne mooy li war a ne Seydina Limaamu Laay sallallahu alayhi wa sallam fii dëkk na fi lu ne fii la raamloo woon sunu maam Tuut Silla fii topp fu mu jaar histoire ba jarul na si faram fàcc waaye kon nga xam ne soxna yu jëkk yi dañuy liggéeyoon fii la génn àddina lii la ñu ko jullee maam Tafsir kon yaakaar naa ne fii lu ne xew na tey bu ñu fi ñëwee di taataan ak di xañtu itam dañu yaakaar barke bi fi jaaroo imam Malik borom ngir daawul sol ay dàll Medina loolu la ñu wax waa Medina fa la juddoo fekk ko fi Rasulullah fekk ko fi ñu fekk Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam waaye fekk na fi élève ñu fekk Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam daawul soli dàll Medina ñun ko lu tax doo fi soli dàll la mu ne ndax amaana ba sama dëggul tànk tegu ci foo xam ne dëggul tànk Rasulullah Mustafa ci benn Medina xoolal noonu fii dëggul Rasulullah tegu na ci bataay bataay dëggul sahaaba yi Rasulullah tegu nañ ci bataay dëggul Isa ibnu Maryam ak kon yaakaar naa ne fii bërëb bu rëy la lu ñu fi def lu fi waaye def rek sa boppam ba fii mooy diine ji fii mooy laayee fii moo jur laayee fii moo indi mbir mi ba fi kon nag laay wax daal xam naa wax dëgg jeex ah ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp di ñaan yàlla sunu borom ba nangul nu du gis ab waxtaan waaw du gis ab conférence wala déedéet dañu doon ziyaar di xañ ci jeexi ci sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla na ko yàlla nangul yàlla na ko yàlla nangul yal na yàlla sama borom ba fayal mu Seydina Limaamu Laay mu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam fayal mu doomam yu tedd fayal mu sahaaba ak sëtë yi ba sang yi fi toog ak ñi ko jàppale ci sahaaba yi fi toog ak ñi fi toogul ñëpp ñu ngi leen di gërëm di leen sant waxtaan xajul wax dëgg yàlla waaye fàttali rek moo fi xaj te itam si dimbali Seydina Limaamu Laay sallallahu alayhi wa sallam lii gàddaay la boo xam ne bu ñu yëg la waaye gàddaay gi ci des mooy gàddaay li yàlla tere gàddaay li nga xam ne moom la yàlla tere googu nag mooy gàddaay bu mag a mag moom la ñu digal mu jox ñu ko ci forme jihaadu nafs ndax li yàlla tere pour nga gàddaay ko foog nga bëri ak sa bakken ndax li yàlla tere daanaka bakken ak seytaane ak bànneex ñoo ko séddoo foog nga bëri ak ñooñu nag ngir mën a gàddaay li nga xam ne moo di ak mooy yàlla te Seydina Limaamu Laay sallallahu alayhi wa sallam ci loolu la tàggatoon mag ci la sos diine te Seydina Limaamu Laay sallallahu alayhi wa sallam masul defal boppam lu baax lu dul ne ëlbatiku nag digal ko nit ñi yamalewul woon ak baaxam ci boppam looloo tax mu am li mu am waaye ñu bari ci ñun ñii da nga siis boobu xam ne wax dëgg yàlla góorgóorlu ci diineem bu baax a baax waaye jabootam toppatoo ci dara yoo dam new si looloo bari na ci ñun loolu nag Seydina Limaamu Laay sallallahu alayhi wa sallam wax na ne du noonu na ngay digal nit ñi ci li nga xamee ne mooy la nga nekk ci lu baax li yàlla digle li mu tere yonent ba digle ko tere ka jiitu sa ba noppi nga digal nit ñi la wax yamul sax njaboot sax itam nit ñi rek la wax kon nag nit ñi nga tàmbalee ci sa bopp njaboot ga ba ci ñëpp kon nag loolu tamit nañ ci góorgóorlu te lekk lu teey jëfandikoo lu teey looloo bu ko def yaa ngi koy dimbali ni nga koy dimbalee mooy ëllëg dina xam ne muy def ak yow waaye ku fa ñëw saw yaram fees dem la ak lu teeyul du xam ne muy def ak yow ndax suñu borom de mooy joxe ndigal te xum lu xaar ni man dal la ci yashfa'u indahu illa bi izni kon yaakaar naa ne ndigal loolu moom si boppam da koy xaar comme ñëpp te Seydina Limaamu Laay dina ko tiis mooy yonent bi ñun ñu nekk ci ay sofaan dina ko tiis ñu nekk ci ay tolof tolof dina ko tiis ñu nekk ci xisaab dina ko tiis ñu nekk ci mooy yàlla ak yeneen ak yeneen ak yeneen kon nag buñ ko teg woowu tiis ni mu def ba jaay ak dundam jaay bakkanam jaay léppam ngir nun itam nan ko jéem a delloo ñu gën ci jéem a mel ni mu bëgg
donte loola mënu la am 100% waaye itam jéem ca la ñu man moo ko waxal boppam nee na lépp lu ma leen digal ci lu baax na ngeen ca def lu ngeen man lu ma leen tere ci lu bon it bàyyi leen newul bàyyi leen lu ngeen man bàyyi leen ñu wax bàyyi leen lépp xam na ne lépp lu ñu tere mën nañu koo bàyyi waaye lu ñu digal lépp mënuñu leen li ñu man la ñuy def bu dee farata da nga ko war a def waaye nan koy defee da ngay bàyyi li nga mënul def li nga man booy julli mënoo taxaw da ngay bàyyi doo taxaw da ngay bàyyi taxawaay bi def li nga man fekkee mënoo taxaw te wéeru defal li nga man taxawal wéeru mënoo loolu defal li nga man nga toog kon noonu rek lay maxtaar yal na nu yàlla saa borom yal na nu yàlla defal jàmm ah mbir mi nag noonu la tëddee kàddu Cambérène dañ ko tegoon ci kenn ci waa kër gi maa libaas ka daan def Seydou Ndiaga ñëw na ñu jox ko ko mu wax ci tur waa kër gi imam libaas wax ci turu Cambérène moo ko daan wax mooy imam ji toogal fi limaan yi ci des yëpp ñëpp ku ci nekk kàddu yi fi jib yëpp ñun ñoo ci ànd dégagé wu suñu responsabilité mu gën ñun ñoo ci ànd di gërëm waa Cambérène encore di leen sant di bas aada ñoom itam ñu ngi leen di gërëm ah Seydou Iba ñoom ñëpp Allah ñoom ñëpp ak képp si sa loxo ne daan ñu ngi lay gërëm di gërëm ñëpp biir tubaarkàlla ñu ngi lay ñaanal yow itam di la gërëm taxawaay bi rafet na wàññi na fa tiis waaye nag ala kulli xaal bëggoon nañu lu leneen lu dul nii waaye nii la mën a demee ak ziar rek la yal na nu yàlla nangul yal nañ fi dajewaat na gën di déwén na rafetu fekkin yal na yàlla fayal nu Seydina Limaamu Laay alayhi salaatu wasalaam yal na yàlla fayal nu Seydina Limaamu Laay alayhi salaatu wasalaam yal na yàlla fayal nu Seydina Limaamu Laay alayhi salaatu wasalaam ak ak njabootam Seydina Issa Laay Seydina Mandione Laay Seydina Babacar Laay njaboot yi ak saxaaba yépp di dem ak di def yàlla dëppale nu gërëmam yàlla sama borom ba defal nu jàmm ci suñu réew defal ko mboolem réew bi nit waa fi daawaa naa defoon di yàlla buur bi nee na mooma lambiyaa yi nee ñu mooma mursaliin yi nee ñu mooma mam li maamu ñëw di mooma yàlla buur bi nee na mooma lambiyaa yi nee ñu mooma mursaliin yi nee ñu mooma mam li maamu ñëw di mooma yàlla buur bi nee na mooma lambiyaa yi nee na mooma mursaliin yi nee ñu mooma mam li maamu ñëw di mooma yàlla buur bi nee na mooma lambiyaa yi nee ñu mooma mursaliin yi nee ñu mooma mam li maamu ñëw di billaahi robalay ñëw na seede wutu njin abdalay dem ñëwaat tas jëmum ja ngir dëggal mam li sikkuwul ni moom la Isa mi doonay maam li maamoo billaahi gaañi wóolu leen ni mooma ñun di wóolu nañ ni mooma ku ko bañ alku mooma mooma doy li maamoo yaa ñu wóolu leen ni mooma ñu nga wóolu leen ni mooma ku ko bañ alku mooma ñu ma doy li maama yaa ñu wóolu leen ni mooma ñu nga wóolu leen ni mooma ku ko bañ alku mooma ñu ma doy li maama billaahi yaa ñu wóolu leen ni mooma ñu nga wóolu leen ni mooma ku ko bañ alku mooma ñu ma doy li maama